أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. tey dañ leen andil mbokk yi secret kiis bu am doole lool pour képp koo xam ne dangaa bëgg sa doom xel bi neex wala ngay mag bëgg sa xel ubbeeku defal secret bu ñu waaj a dëgmal incha allah. secret bi mbokk yi jëlee nañ ko fu wër ni képp ku ko def nga saxal ko incha allah di nga gis ay coppite yu am solo incha allah. waaye pour leeral mbokk jullit yi rek ñaan bi ñoo ngi ko jëlee ci sunu pap Oustaz Abdou Karim Ba di nit ku baax nit ku bëri xam-xam moo ko baaxee woon mbokk jullit yi leen ko fàttee ñaanal yàlla na ko yàlla sunu borom may gudd fan ak wér-gu-yaram bu yaatu yaatu incha allah. laata ñuy tàmbale secret bi di leen ñaan rek bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal ngeen bokk suñu koy njëkk jot. yàlla na yàlla fay wasalaam. secret bi nag mbokk yi dangay wut ndoxum zam-zam def ko ci kaasu ndox nga jublu penku nga jël ci kurus daaru wirdu allahu yaa alimu allahu yaa alimu ci limu 1111 fois nga ëf ko ci ndoxum zam-zam bi. ñu baamtuwaat ko dangay wut ndoxum zam-zam nga def ko ci kaasu ndox nga jublu penku nga jël ci kurus wirdu allahu yaa alimu allahu yaa alimu ci limu 1111 fois nga ëf ko ci ndoxum zam-zam bi nga tëjee ko ak ñaan bi rabbana la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alimul hakim. ñu bamtuwaat ko rabbana la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alimul hakim nga def ko ci limu 66 fois daali ko ëf ci ndoxum zam-zam bi. ñu bamtuwaat ko ñaan bi gannaaw boo defee wirde bu njëkk bi allahu yaa alimu allahu yaa alimu ci limu 1111 fois nga ëf ko ci ndoxum zam-zam bi nga daal ko tëjee ak ñaan bi rabbana la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alimul hakim nga def ko ci limu 66 fois nga daal ko ëf ci ndoxum zam-zam bi. sopp nañ nga di ko naan balaa nga tëdd mu mujj sa biir. waaye danga koy saxal ci diiru fukki fan ak juróom maanaam ci diiru 15 jours danga koy saxal ci diiru 15 jours yàlla sunu borom dina ubbi sa xel bu baax defal la lu kawe sa njort incha allah. ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen di wax rek kontaan nañu lool seen gis nañu yéen a ngi aimé vidéo yi bu baax yéen a ngi koy partagé te yéen a ngi abonné aussi ci chaîne bi. yàlla na yàlla suñu borom may leen gudd fan ak wér-gu-yaram ak kii xewal yu yaatoo yaatu incha allah. di leen di fàttalikuwaat rek boo leen amee laaj bind leen ko ci commentaire yi bu leen fàttee abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi ndax moo ñu may doole.